su sortee nag nga mën a xam ne nag sujjot ban moo war ci li am ci julli gi ak loo xam ne su amee am na diir boo xam ne su ci àggul ak defin boo xam ne su ci amul la sujjot aleyk sujjot waru la. Yooyu yëpp nit ñi lu ñu ko teg même su fekkee ne fay julli dafa jot il faut nga seet julli yi yi la xas faat ak di teew ndax yoon may na la nga jiital bii wala da ngay julli yële ba noppi door julli bi te yooyu yëppal ci lax dar yi te suñ ko laajul duñ ko xam te it nag dañu ànd ak yéen ci yàlla ngeen fab seen bopp jébbal ñu lu ngeen baaxle defe na ñoo leen ci gën a yell kon ñu nit suñu amee ngor war nañ leen wax carrément nii la ñuy mën a ànde bokk jariñu wala ku nekk dem ngoyoo ngoy te itam laxtar yo ngi ni borom jotu ko àggal sax way andi na ci julli loo xam ne lii ku ko jàng ba sellal ko daa xam ci julli lu bari ku dem ba ci babu sekh wi babu jomañ daa ca fekk lu bari lu mu ca wax loo xam ne soo ko mënul àgg soo ko soo ci àggulee loo xam ne nii moo ci àggulee soo demee ci risaala daa ko soo demee soo ko demee ci imnaasio daa ko ca fekk daa soo demee ci téere yi ndaw yi daa ko ca fekk dégg naa góor gi daana wax ne ku seex lu tojali gone bañ mu taq la daa dem ba bëgg ndaw la yónni sa doomam ñu ne ko loolu mooy lan mu ne mooy téere yu ndaw yi bala ñoo dem ci yu mag yi nañ toppatoo li ci nekk dana tax la ca kanam yomb ñu suñu demee bu ñu topp rek wëri fa yu neex nañu wut béréb di fa daje wala ñu dem ci librairie yi ay téere ngi ci yoo xam ne dañ ko def traduction wala ñu sàkk bés boo xam ne bi léela ñu doom seeti doomu soxna joo xam ne ñu ne bañ a mel ni Abdoul Aziz waaw traduire nañ ko bañ a mel ni Abdoul Aziz ne bañ a mel ni nee na Abdoul Aziz réeréy li mu réeré réeréy li mu réeré nee Alhaji Malick goo ko jur nee na Alhaji Malick goo ko jur wala ruus na mbooloo mi ba du laaj li mu réeré wala ruus na mbooloo mi du laaj li mu réeré loolu yàlla nañ ci yàlla ñëpp loolu yàlla nañ ci yàlla su ko defee léeg-léeg ngeen daje ci kër ngeen sakk borom xam-xam bu sell bu jub bu melal ni Abdoul Aziz ak moom nee na di falsifier wax yàlla di kooxale ñàkk xam-xam bu falsifier wax yàlla pour kontaanloo nit ñi kontaanloo nit ñi di walbati waxi rasulullah pour kontaanloo nit ñi ak jënde ko seen alal ak bëgg ñu ni diw fi raw ba tax muy woyafal ahkaam allahi day sànku rek ku ko toppi sànku te itam mais tey kenn ku nekk war nga foo toll kenn ku ne ci ñun war nga foo toll nga aj sa xel ci yàlla nga aj tam xel ci yàlla am na ñaari kilifa yu ma sa daje mais am na ñaari kilifa yu ma sa daje kenn ku nekk di laaj sa morom yow sa façon wu julli nan nga koy def mu ne ko man ñeen fukki at a ngi kenn seen morom man day ñeen fukki at yàlla julli waxtu boo xamee ne waxtu jot waxtu jotee sa fekk jàppuma danaa sab adduna li ci biir danaa sab adduna li ci biir yépp mu mel ne dee naa ba ñu suul ma ci bambe mu mel ni dee naa ba suul ma ci biir bambe noonu lay fàttali ci noonu lay fàttali adduna yépp ndegam waxtu jot ndegam waxtu jot
suma demee ba ci jàpp kaaga. Suma demee ba ci jàpp kaaga. Seet bu ma toll. Seet bu ma toll. Defe na du ak. Defe na du ak. Balaa ak si. Balaa ak si. Ma dee. Ma dee. Suma jógee. Suma jógee. Ma jàpp ba noppi. Ma jàpp ba noppi. Kabbar. Kabbar. Dootuma gis dara dara lu dul yàlla ak sama kanam. Dootuma gis dara lu dul yàlla ak sama kanam. Te mi ngi may fukklu ci li may déye ak moom ndax dëgg la ci man wala déggee. Te mi ngi may fukklu ci li may déye ak moom ndax dëgg la wala déggee. Maa ngi jàpp ne malakul ma teg ci sama gannaaw xaw ma kañ lay.